Yes, wa moy deug lu tax ñuy laaj brise mer fi mu jaar ndax ñom jaay nañ suñu terrain taximan yaangi fay da yaangi fay juuti ak leen ak leen xaaliss ba nga du ci biir dekk bi xaaliss bu du ci biir dekk bi lañu bu xam fa la jaar ci biir dekk bi kon bok jaarul fenn ci ñom la yem ñum ñoko tey diko foyé diko tabax ay seen kër di ci dinday auto di ci takay jabar lu leen def lu leen neex mais dafa ñu dekk bi encore une fois nañu xam ni commune Kousanar brise mairie ak brise état bokut ñun fu mu toll ni brise mairie lañu soxla fu mu jaar encore une fois soyons forts té ñi xamné ku liggé ba paré bokku tak ko xamné xol liggé wuut en grosso modo lal mu jaar mu gëna lér ma ñuat ci tiki bi encore une fois mu gëna lér hé Kousanar li la wara suuli nañ fé ñu tok suñu bop nañ tok suñu bop encore moy lool nañ tok suñu bop de moy lool de moy deug de moy deug de nañ xol xol xamné fi la nek fi la guddo fi la dekk ñu fal ko enfin ñu mëna pas suñu dekk Babacar Ba dekk fi ni nda dekk fi ni ak guddo fi ni bokut dekk fi ni manam mo nga guddo fi ni yes mais xam fi ni bokut Babacar dafa am Kousanar rek mais dekk fi xam Kousanar ak dekk Kousanar encore bokut yes guddo moy fu nga dekk yes mo fi la dekk mo meuna sañu fi la dekk kon fi la guddo ak ene ak kenen kon bok nañu xolam kon fi la guddo fi la dekk amna fi jabar amna fi dom amna fi lepp enfin ñu fal ko pour ñu defal suñu Kousanar mais du pa ko xamna xamna Kousanar.